asalaamaaleykum mbokki internet yi nga xam ne saa su ne yéen ngi seetaan suñu émission bi di Eutt bi ci seen Khombole.net ñu ngi nuyu waa Khombole di nuyu ñi nga xam ne waa Sénégal di nuyu diaspora bi ñoom xam ne saa su ne ñu ngi bàyyi xel bu baax a baax tey waxoon naa leen am nañ émission bu mag ak ki nga xam ne mooy benn suñu gan bu mag boo xam ne ni tey émission bi day xaw a ala doome laa bëgg muy Djamil ba ñu gën kaa xam tamit ki nga xam ne tamit ñu ko gars yi tudde saa su ne un acteur de développement social tey moom la ñu dalal ci suñu première émission Eutt bi Djamil balaa noo sax dañ koy nuyu bàyyi ko mu présenté wu d' abord ak ñi nga xam ne ñooy internet yi émission bi xamal ma merci beaucoup El Hadj maa ngi nuyu mbokku internet yi ñi nga xam ne suñu doon nekk en direct di seetaan suñu site internet bi nga xamante ni moom la ñu moo nekk la première mu nekk Khombole.net di ñaan aussi que Khombole waay yi jàpp si bu baax parce que ay jeunes déterminants la ñu yoo xamante ni ñoom ñëpp pour le développement de la ville de Khombole parce que moom la ñoom defee ko feneen fu dul Khombole te dañoo si seen biir dëkk di ko def donc di nuyu aussi suñu mbokk Khombole yi yëpp di nuyu aussi ñi nga xamante ni ñoom nekk di jàppale TSK donc je vais pas citer parce que TSK dafa nekk lu yàgg mun naa ni depuis presque 12 ans yu TSK a existé am na ay moments yu nga xamante ni ils étaient phares ñëpp di leen gis am moment yu nga xamante ni kenn déggatu leen xam naa ci biir waxtaan bi nekk gën a yaatal. Djamil ñu ngi woon ci li nga xam ne benn transmission jëm ci li nga xam ne moom bi jëm wax nga sànq ne mouvement bi mouvement la boo xam ne solidarité moo ëpp ñu koy def. te mu ëpp tamit mu ngeen def si dëkk bi. ma gis tamit si affaire bi ngeen def ay taalibe man ni loolu jëm si période boo xam ne taalibe yi ngeen gën a jëf gën a essayé. waaw merci beaucoup donc comme ni ma la ko waxee woon sànq rek que ni TSK ñu gën a bëri ay action sociale yi ñu def donc dañoo xalaat que ñu ngi dugg ci période sedd dafa nga xam ne ne sedd moom nekk ko yomb dañ naan xale day ñemee sedd ak yooyu yëpp waaye sedd moom te xaw nañ xalaat ni que ak taw bi lu bare que ni ci année bi sedd bi mën na gën a metti donc pour mieux prévoir dañoo lancer benn 1 mois te nit ñi ba dañoo yaakaar ne tey la tey parce que ñu gisee valeur dañ naan tey la il faut que ñu xoolaat dañu du 20 novembre au 20 décembre dañoo jël benn période de 1 mois pour lancer collecte d'habits des vêtements d'hiver pour les talibés ak les personnes démunies yi nga xam ne ñoo nekk au niveau de Khombole parce que foofu lañ ciblé Khombole lañ def donc loolu lancement bi daf ñuy permettre parce que comme TSK nu mu doon defee à chaque instant xam nga xaalis dafa xaw a doy waar donc soo xoolee groupe yu bëri ak affaire action yu bëri yu yàq bëri ay coow xaalis moo ko yàq ñun pour éviter cela ñi nga xamante ni sax seen xel dara pour ñu joxe xaalis mën nañ ko jënd yére bi koo xam ne am nga sa yére boo xamante ni sax soo tuddee mën nga jël yére bi nga indi ko collecte bi dañ koy def pendant 1 mois suñu paree dinañ xoolaat ko mel ni Khombole.net ñu ñëw xool li ñu collecté ñu xool nan lañ koy séddale mais séddale bi aussi suñu amee lu ñu gën a bu nekk lu ñuy filmer directement nit ñi di xam kan lañ koy def. bi nga nekk dafa am personne yu leen ciblé wala képp koo xam ne dégg nga war ngaa mën a def participation. ñëpp ci moom yow déjà rek yaa ngi ci biir. maa ngi xaar sa part. waaw incha allah dinañ am nañ jafe gars yi. maa am les techniciens yéen ñëpp ñu ci biir. parce que ku mën day joxe plus ku mënul mën na joxe li mu am. man yow mën nga dem sa kër nga xool benn yére boo xam ne ñoo ko doon sol xaat ne léegi indi ko am na fu mu jot comme noonu donc il faudra que aussi ci action yooyu ñun dañuy jël suñu ay précautions parce que période mbas lañ jugee tout récemment yére yi bu ñu ko dajalee il faut ñu obligé nan lañ koy désinfecté defar ko de telle sorte que après duñ ci am benn risque bu ñuy courir par rapport ak ñu am ay infecté wu wala dara ñu mën ko distribuer ñi nga xamante ni ñoom ñooy taal di jàppale leen ko dimbali leen ko ci sedd jàppale leen ko dimbali leen ko ci nga xam ne mooy sedd bi est-ce que def na recensement bi xam Khombole ak ñu wër Khombole ñaata daal ñoo fi nekk waaw ñun moom dañoo yàgg ci social donc man def naa ko sama grande sœur ñaatam chaque année nga gis su kii bi jotee mu ñëw distribuer ay dons donc maa ngi fàtte sax ku mel ni Diagassi
Ndiaga Seye ñu ngi ci biir TSK. Ndiaga Seye kenn ko génn ci biir TSK. bañ ne ko boo defee benn affaire sax su ko yëngulee da lay woo ne man damaa xalaat man dama ciy génne wala lu xew man kenn génne la ci. bu gisee dara lu trop politique sax bu duggee ci biir da lay woo ne la ah man damaa gis kat TSK dañoo xam ne am politique moom politique am ku def lu baax ñu wane ko la rek. te ñu dindi politique bi donc ku mel ni Ndiaga Seye j'en suis sûr et certain que bu amee ku ñu fàtte sax suñu waxtaan ak moom li nga xamante ni moom mooy daara yi nekk au niveau de Khombole yëpp dañ koy recensé. xool li ñu am ni ñu toll ñu mën na ko dimbale ku ci nekk si sa bopp incha allah. par rapport TSK ak autorité yi nekk Khombole taxawaay bi dëkkuwaay bi lan la. xam nga moom lay wax chaque jour rek man yàlla dafa maa dimbale am wax benn xaar ma yàlla au niveau de Khombole. man je garde des très bonnes relations ak tous les Khombolois. soo amee benn Khombolois boo xamante ni nee na ma ne moom am nañu problème rek man naa ko en direct pour si wax te li ma ko permettre mooy lan que man démb laa dul fàtte damay faral di wax ni que au niveau de Khombole foofu tamit da ngay lancer waat un appel parce que su ma xoolee nit ñi au niveau de Khombole politique dafa nekk li nga xamante ni tey waxuma la Sénégal mais monde bi dafa commencé di yàq relation yi ak diggante yi te mën na ñàkk ku mel ni Khombole ñëpp ay mbokk lañu koo toog waxtaanal su ngeen waxtaanee tuuti rek tu vois nettement que ni am nga ay liens de parenté yoo xamante ni war na ci mën def attention te mu gën a sensible. man politique li ma ci xam mooy politique day jot campagne day jot ma campagne comme par exemple Djamil pas coordonnateur TSK. Djamil en tant que tel élection municipale yi passé ku ne xam ne lan ngay ràndal man nit laa am naa droit faral ku ma ne am naa droit xool ki ma doy maa ànd ak moom ànd naa moom ci ànd bu rafet liggéey moom pendant les campagnes kenn mësul gis ma publier dara lu nga xamante ni tey nit mën na ko xool gis loo xamante ni ñaaw na da nga gis bi suñu jàkkaarloo ñu ko gis lépp lu ma doon bind di ko publier su ma gisee sax image bu ñaaw wala parole bu ñaaw du ma ko dugal parce que au moins dinaa respecté nit ki bi nga xamante ni moom la doon donc may ñaan aussi kaw lu ma doon wax Khombole ñu xam ni que pour avancer il faut ñu booloo campagne dafay jot ñu campagne bu campagne jot passé liggéey moo jot liggéey jotee nañu ànd ñun ñëpp ñu liggéey bu campagne jotaatee ku nekk ànd ak ki la neex nga demal campagne voté ki la neex après on recommence donc ma ngay boobu frère la may woo ma ngay ak Mansour ñooy ànd suba ngoon bu dee bëccëg fii ci kër gi la ma ngay di nekk tout le temps Lamine Gueye sama grand frère Pape Sakho yàlla na yàlla yërëm moom Moussa Mbaye ak ki nga xamante ni mooy ay ñoom Birane bu dëkkoon côté marché ñoo ànd fii ci suñu jardin bi fi lañ doon nekk dinaan ataaya ku mel ni tey Serigne Mbacké am li nit ñi mosuñu xam mosuñu comprendre ci lu bari ci politique à Khombole mooy que ni man Serigne Mbacké am laa mos a àndal ci liggéey politique au niveau de Khombole bu dee politique parce que xamante nga Serigne Mbacké am bu def benn action boo xamante ni politique la te woowu ma wax ma pour ma jaaxle ko ci te man yëg-yëg laa gëm daal donc bu may ànd ak Lamine Gueye pour te dire vrai Serigne Mbacké ànd laa àndal Serigne Mbacké ànd rejoindre Lamine Gueye mën ma ko doon ñaari boole ñaari bi ñu ànd ñu liggéeyante mais cela ne veut pas dire que aw relation ak Lamine Gueye parce que Lamine fu nga xam ne Lamine moom c'est une personne boo xamante ni il est hors pair donc man li ma si xëy moom ci ay kàddu média la koy wax ak ñu génn foofu jëm ci ba tey si li nga xam ne mën toll ñàkk parce que parfois Khombole association la mouvement yi moo ko yàq donc question boobu mën toll ñàkk mu gën a dem si boobu parce que moo wax sànq ne que TSK boobu ay couche sociale yu bëri wala nga sëy nga waxtaan ñu doon ci benn côté bi yow nga dem ci benn côté bi jëm kanam dem ci beneen côté bi après loolu lay jeex ñu ànd liggéey ci li nga xam ne mooy vraiment Khombole waaw ñu jëm ci yan li nga mën a xalaat à part li nga xam ne mooy don de vêtement boobu ngay wax wala distribution de vêtement boobu yan vêtement la mën a xalaat TSK. waaw suñu xalaat suñu yéene ci Khombole mat na bëri na trop mais nag nit ku ci nekk rek li nga mën a lay def ñaan yàlla dem ba nga xamante ni tey jii dañuy am lu mel ni benn orphelinat boo xamante ni dañuy mën a tàggat récupérer ñi nga xamante ni am na kenn ku leen jàppale. te loolu mën a Khombole ci côté suñu si côté social bi ñaan nañu yàlla si côté social bi ñu dem ba nga xamante ni
les ONG ak yooyu yi nga xam ne ñoo nekk ci monde bi di jàppale. ñu dem ba jàppale TSK ba nga xamante ni lu dul tàllal loxo pour dimbali ñi ko soxla surtout ci côté social bi. dinañ ci waxtaan aussi ak municipalité bu fi mën di nekk par rapport ak ñoom ni ñuy liggéey lan la ñu xalaat par rapport aux associations yi nga xamante ni dañuy liggéey juste pour le social des acteurs de développement. parce que damay wax ni tey ku mel ni un monsieur le maire su gisee tey association bi ko reboiser mais accompagnement rek la ku toll nii un monsieur le maire su gisee tey ngay def ay action ñi nekk Sénégal Khombole yi nekk à l'extérieur ku mel ni un Mansour Diop ku mel ni tey un Awa Thiam di jàppale lijjanti ay dons di ko indi pour la santé à Khombole da ciy jàpp taalibe yi nga xamante ne tey maire bi croisé wu les bras bi mais mënul lépp il faut que ñun ñi nga nekk xam ñoo nekk à Khombole te bëgg dëkk bi di ko tiitaloo ñu def suñu ay pexe. SBDS studio Borom Daara ji service derrière les lions de la Teranga lu kenn mësul gis le studio Borom Daara ji vous accompagne pour une bonne canne avec des cadeaux ñëpp xam leen ci jaay téléphone accessoire canal wala TNT gros ba demi gros ci ay prix yu abordable maanaam prix yu yomb ñoo ñëw nag ci promotion bu amul fenn promo canne du 18 novembre au 20 décembre portable boo daan jëndee 6 000 francs mi ngi jar léegi 5 500 25 000 24 000 80 000 78 000 waa li yombul pour vos transferts choisissez SBDS Wave Payma Baobab e-Money Free Money Promobile Prosimo Wizall Money Orange Money teg ci am photocopieuse wala boo bëggee wecceeku euro ku def retrait wala nga envoyé lu tolloog 10 000 francs bokk nga ci tombola bi ndax bés bu nekk dinañ teg ñaari maillot Sénégal boole ci ñaari casquette yeneen loo yu am solo ñu ngi ci Khombole Info Khombole Net ak K25 rajo Sigil Jigéen Khombole Link Jakartaman bu leen indil client bokk nga ci tombola bi gaaw leen gaaw contacter le PDG Ndiaga Diop 70 107 15 15 Khombole au rythme de la Coupe du Monde avec SBDS. jéem a jàppale municipalité bi fi nekk ensemble pour ñu jàppale parce que jàppale municipalité mooy jàppale les Khombolois donc ñun ñaan nañ yàlla comme ni ñu ko waxee ci début bi toogoon nañ déjà kenn dégg que TSK reveniraat comme ni ñu ko doon déggee tout le temps parce que demoon na ba nga xamante ni dafa mel ni woy bu bees koo wax mun a TSK carte de membre les gens courent de gauche à droite pour ñëw bokk ci TSK bi parce que mel ni benn genre bu wax la wax ku ci bokkul rek tu n'es pas à la page donc dinañ renouveler les cartes de membre dinañ renouveler le bureau et puis c'est ouvert à tout le monde ñi nekkoon ñu ngi ci biir ku wàllu ku ñëwaat da ngay bokkaat ci biir. waaw foofu faa muy tax wax bi parce que wax nga da ngeen a ñëwaat ñi nga xam ne pare nañ pour bokk mën na lay def pare nañ aw aussi. dañuy def assemblée générale incha allah. nañ def assemblée générale communiqué ko mu jaar ci seen on bi ak yéen yoo xamante ni au niveau de Khombole ñu def réunion parce que il faut savoir que ni TSK pour bari na Khombole ñoo ko moom réunion TSK rek mairie Khombole daa nekkee en collaboration dañ koy laaj monsieur le maire pour développement Khombole la rien de politique ñu xool nan la ñuy renouveler le bureau ak ñi ci bëgg a bokk ñëpp def assemblée générale. Ça, si ça doit prendre des mois, dañuy jël li mu mat temps bu mu laaj dinañ ko ci def pour renouveler le bureau ku ci bëgg a bokk ci. Encore on lance du moins un appel à tous les Khombolois. képp ku bëgg a bokk TSK mën nga ñëw bokk TSK. ci biir wax bi dana waxtaan TSK nekkul ay am beneen fànn bu ñu yëngu parce que culture am nañ fi benn xam-xam boo xam ne nii. moment bi ñu toll Khombole culture dee fi yéen ngeen war a apporter sa pierre à l'édifice nan ngeen ko mën a defee pour apporter ñi nga xam ne ñoo nekk jeune temps yi nekk Khombole te li am nañu nelaw si ñoom te amuñu ko leen jàppale est-ce que du yoon yéen it ngeen ñëw teg seen loxo si ñoom pour ñu. waaw loolu moom élage moom vraiment dama la si remercier sax bi ko laalaate parce que ñun culture ku xam ni TSK boo waxee TSK moo nekk benn yàlla kër gi aussi day daal di ñëwaat. donc ñun culture moom yàgg nañ ci nekk ci heure bi bu ñu ko gisee mu dee nii aussi daf ñuy métti parce que yamuñu woon juste rek ci ay raf nii di def ay podium di fecc ak yu demee noonu mais dañ daan théâtre. te bu ñu nee théâtre Abdoulaye Diop dafay dugg si. bu fi Abdoulaye Diop nekkee
di mooy sa Baara Diop nekkee ku mel ni Seydou Diop nekk fii. culture war mën a dee à Khombole parce que ñoom as ñoom ñëpp ci biir. kon donc il faut que aussi TSK comme ni mu ko daan defee rek. dinañ jéem a fexe ba amal suñu bopp suñu date bopp boo xamante ne culture bi dañ koy renouveler waat parce que concert yi ñu ci doon organisé Gaka Blindé ku mel ni ay ñoom Daba Sey ku mel ni ak ay décembre indi nañ leen fi ñu nekk état fii ci dëkk bi li ñu bëggoon mooy chaque année ñu am benn date bu nga xamante ne ñun ñoo koy moom suñu bopp pour promouvoir la culture extraordinaire te ku ko ci woo ci benn événement da ngay ñëw ci événement bi te xam naa ni ñoom man Djamil Ba lan laa def pour faire développer la culture au niveau de Khombole te soxla ma ci 100 francs juste pour jàppale suñu jeune frère yi nga xamante ni moom moo nekk seen amour donc loolu dinañ ci bés bu ñu demee ba nga xamante ni renouveler nañ groupe bi renouveler nañ bureau bi dinañ xool lan lañ mën a tegaat parce que ensemble pour Khombole prospère date la woon ensemble pour Khombole prospère événement la genre dîner de gala lañ doon def boo xamante ni dañuy dajale di ñëpp ci biir bu ñu ñëwee tailleur bi dina présenter ay ñaw théâtre bi dinañ ci jouer prestation rappeurs yi ak mbalax yëpp ci biir ku mel ne ay pamtaan ñoom gaasa ñoom ñëpp ci biir événement la boo xamante ni dafa war di am chaque année au niveau de Khombole ñu koy waxtaanee surtout nag li nga xamante ni mooy les réseaux sociaux xam nga da ngaa laal fi la mais les réseaux sociaux là à Khombole da ci war a waxtaanee parce que bu ñu xoolee nii au niveau du Sénégal mais réseaux sociaux yi dem na ba nga xamante ni ku nekk da nga naan dañuy defal ay garde-fou dañuy def nii dañuy def là parce que ay dépassement ci lu nekk yéen seen métier du nañ ko jàngal benn question rek laa lay posé est-ce que tey jii nii ñi nga gis net bi yëpp tey ay page officielle lañu non et pourtant ñi koy seetaan xamuñu ko il faut ñu def la différence entre li nga xamante ni mooy page officielle ak groupe réer day am ci biir nit nag mën na ko empêcher mu def lu mu bëgg a def mais man nga ko leeral bu xam fi teg tànkam Khombole.net suñu fierté la par exemple fayu leen ma xaalis neexalu leen ma liggéeyu ma ak yéen il faut que les Khombolois cherchent exactement Khombole.net qu'est-ce que ça représente pour Khombole il dafay liggéey lu nga xamante ne ni tey jii nii ñun bu leen jàppale wu ñu avancé bu ñu daanoo kan moo daanu si Khombole ki toog cet objectif war na dem ba dépasser Khombole carrément la région de Thiès dem ba nga xamante ni dañuy dugg ci biir territoire national bi événement bu amee ni nga koy seetaanee tey ci yeneen Dakar Buzz et autres la ñu koy seetaan Khombole.net partout diaspora bi ñaata Khombole laa doon ci biti soxla nañ seen site pour di seetaan pour de en plus d'information autorités yi nekk ci dëkk bi les politiciens autres là ku leen war mën a jàppale pour mu avancer donc ni ngay xalaate ci culture bi noonu la ñu war a xalaate ci côté yëpp mais nag il faut ñu jox nit ñi ku nekk li sa xam-xam màcc. bu ñu ko defee rek à la place il faut. kese moo koy di fàttali ba tey xam naa ne ñu ngi jëm ci cappaandawu émission bi mais di leen fàttali ba tey tamit ñun émission bi ñaari émission la mu ngi si ëtt bi ak sport dañ koy boole jëm si li nga xam ne mooy coupe du monde bi nga xam ne suñu gaynde yi ñu ko jëm ñu leen ñaan ñu ngi ko defoon rek li nga xam ne mooy si coupe d'Afrique bi yàlla may leen egg fu sori ba jël coupe bi sax mën naa ne parce que tout est possible parce que am na équipe boo xam ne nii tamit mën na ko am na joueurs yoo xam ne tamit mën nañ ko ki nga xam ne mooy studio borom daara di service moom da leen indi ay des jamais à Khombole laa ko tuddee ci coupe du monde bi ay tickets yoo xam ne mën ngeen kaa gañ wala ay dons yoo xam ne mën ngeen kaa am bu ngeen ci tirage lay nekk ci jëm ci li nga xam ne ay questions lay nekk bu ñu ko répondre bu ñu xoolee après dañu ko tiré kenn ku nga xam ne boo gañee mën ngaa am casquette wala nga am li nga xam ne mooy maillot bi nga xam ne moom da koy floqué jox la ko wala ay li nga xam ne mooy portable wala li nga xam ne tamit aussi mooy ay dons boo xam ne nii ay dons de xanaa crédit lay nekk donc question bi nañu posé tey mooy ban pays africain moo njëkk a organisé coupe d'Afrique ak ban année la ko coupe du monde ak ban année la ko organisé ban pays africain moo njëkk a organisé coupe du monde ak ban année la ko organisé bu ngeen ko def xoolee rek si li nga xam ne mooy suñu page Facebook YouTube yëpp ngeen defee question yi après dinañ ko recensé daa def tirage bi ku fi génn rek dina la jox li nga xam ne mooy loolu nga gagné Djamil waxtu wi mu mat waxtaan bi neex na xam naa ne première partie lay nekk deuxième partie moom fu ma dañuy ñëw Dakar egg la ko fu ma dañuy toogaat nga ñëw ni egg la ko parce que après li bu ko amee doom bi première xanaa phase bi ngeen def ko amee il faut ñu continuer ak yéen ci li nga xam ne parce que Khombole rek moo ko sànq day ànd ak yéen si liggéey bi parce que Khombole ñun ñoo ko bokk kenn ku ne am na benn part boo mën a dugal sa bopp ñun fu ma leen mooy la communication ak visibilité bi nga xam ne Khombole dina ko gis dina fa ànd ak yow ànd ko waa TSK mu jëm kanam donc ñu dugg nga fàttaliwaat gars yi rek lan mooy objectif bi ak mois bi nga xam ne moom ngeen ko tey lan ngeen fa soxla ak
ban année ban mois bi def lancement boobu pour mën a xam ne ñeent kat yi ñu waa merci beaucoup Cheikh ni nga ko waxee rek donc pour beneen partie bi ñu war a def comme li monsieur le ministre de l'Intérieur di wax rek Khombole laa Khombole bi dañ koy bàppoo fii dañ koy defee ñun on n'habite pas à Dakar dañuy liggéey Dakar dañuy xëy di wàcc tu es obligé mënoo di xëy di wàcc di ñibbi si moo tax tu es obligé nga rester foofu rek mais li ñu am fi amuñu ko foofu donc lépp fi am man lu may def pour TSK Khombole du ma defee benn réunion au niveau de Dakar du ma defee benn action au niveau de Dakar toutes les actions fi nga ko defee au niveau de donc yéen moom comme li may wax rek nee naa la fayoo leen ko pour ma wax li may wax man maa ko xam parce que bu dul dara communication li ma ci xam bari am naa fi label bu nga xamante ni c'est pour les événementiels ñu koy tuddee melokaan event melokaan event moo àndandoo woon ak lëkkaloo ak mairie Khombole pour ñu indi fi Daba Seye tout ce qui est décoration animation melokaan event moo koy soog xam nga tey nag Djamil ba daa bëri ay affaires yu nga xamante ni il faut ñu def la part des choses dañuy gis tey melokaan event di organiser concert TSK bi organiser concert TSK mu organiser concert melokaan event bu am ne man maay patron melokaan event melokaan event label la buy liggéey pour gagner xaalis képp ku ci liggéey dañ lay fay ça n'a rien à voir tey su ma leen soxla woon ci melokaan event pour un événement ngeen couvrir ko dañuy waxtaan ba jubóo pour ngeen def ko retransmission en direct boo xamante ne da ngeen ci war a am dara il faut que les gens aussi ñuy xalaate foofu il faut ñuy xalaate comme quoi que yéen ngeen liggéey vous avez besoin de matériel vous avez besoin des choses pas mal de choses yoo xam ne dañ koy soxla soit subvention la au niveau de la mairie dañ jàppale leen ngeen di yombalal askan bi soit bu loolu amul lan mooy mën a nekk képp ku leen soxla pour couverture yenn affaires yi dina am seen fulaa seen fere ba nga xamante ni tey ngeen ciy gagné tey bu matériel yoo xam ne ngeen mën ko jëm loolu lañ fi loolu moo fi nekk donc pour événement bi ni ñu ko waxee woon ci début bi rek donc on lance un appel à tous les Khombolois bonne volonté yi nekk ci dëkk bi yëpp amul xaaj amul seet dañu jël benn période de 1 mois les gens ont le temps du 20 novembre au 20 décembre lépp lu nit am collecté ko muy don yére xaalis ak bu mu mënti doon on a donné un numéro et le numéro c'est 78 378 17 17 soit nga envoyé vocal par WhatsApp soit nga envoyé SMS loo envoyé di nga am ton dinañ am récupération ici au niveau de Khombole dinañ am récupération à Dakar ak partout fu nit mën a nekk ñun dinañ def suñu maximum pour def les récupérations indi ko ci dëkk bi suñu paree dañu am Khombole point net dina ko génne ni lii lañu am mais ñi koy jox kenn du ko fi li ñu am dinañ joxe lii lañu am mais bu ñu koy joxee kenn du ko fi ni lii lañ joxe jox nañu ko telle ou telle personne non non parce que c'est dans le social man loolu bon sama yaay na ko yàlla jël daf ma daan wax yu bari yoo xamante ni moo may yee si àdduna soo gisee toog naa benn 2 ans boo xamante ni yéen li ngeen am nii si man nii dem nañ nga xoolaat ko dans ngeen xoolaat ko ci biir kii ça lii moo nekk la première je ne fais pas je le fais très rarement man sama communication maa koy defal sama bopp parce que yàlla may na ci infographie maay defal sama montage vidéo maay defal sama bopp sama photo dugalal ko sama bopp nit ñi partagé ma jox ko ñi ma xam ni xam naa su ma touché mu def donc pendant 2 ans toog naa koy yoo xamante ni nekk di gars yi ñoo bon da ngay gën a jàngal àdduna gën a xam ku ne xam ne yaay poids bu mu am ci loolu donc mais aussi ça m'a permis de voir parce que moom nekk na nit ku nga xamante ni elle aimait donner sans rien recevoir au retour ci loolu lañ lay wax lekkal loo moom jàppale doomu aadama doo ko mos a ñàkk kon jàppale doomu aadama man gëm naa ne man tamit ko ba keroog may sàngoo suuf ci loolu laay continuer action de développement du ma si jógee du ma si mosu jógee mairie bu mën di ñëw fii au niveau de Khombole dinaa liggéey ak moom ci li nga xamante moom mooy TSK mais nag nañu gën a booloo nañu gën a jàppalante ba nga xamante ni dëkk bi dina mën a avancer parce que li may wax rek naan yor fukki nit yoo xamante ni bu ñëwee coow lu bari la lay indi am benn nit bu lay indi liggéey moo tane fu ngay ñëwee foofu mooy que ni foofu bëri na ay groupe bu ñuy créé TSK moom lañ koy bari kër ba kon fi fu ko yemale bu kër ba kon ñu def takhaw Soukhaly Khombole jël anen on a ciblé dañoo jël anen nit jël nganjool nit jël escale nit jël ginnaaw raay nit jël kër ba kon boole ko pour mu nekk benn Khombole fii nii coow la mu fi bëri gars yi di wax mais am na fi ay
dajaloo mbalit yoo xam ni Khombole boo demee ba manko seen mbalit bi nekkoon ci fuma boobu ni la ay jinne ñoo fa nekk ñun ñoo ko dal biñ fi dajalee matériel pour jéem a def set setal au niveau de Khombole bi ñu tolloo si kër Babacar Ba dañoo dem dama dem Dakar toog ba ca ñu ne maire bi moo fi indi matériel bi pour dajaleel kii man maa dem si Djamil si mu nekk sama turandoo il m'a remis 10 camions 2 pelles neuves ak 1000 litres de gasoil donc dañ ko def nañ ko presque lu mat ay 4 années après par la suite xam nga rek ak jot bi du ci tey après par la suite Khombole aussi. est-ce que kon lu nekk di gars yi da nga bi na TSK benn groupe de boo xam ne ni am na d'enfants bu ko créé woon rek nekkoon Khombole amuñu li ñu def ñu toog créé ko te xëy dem mu tas. waaw donc foofu aussi mën naa ci indi ay leeral parce que ñun koo xam Djamil Ba toujours ci wetam El Hadj Sène fi toog xam nga ñu def ci beneen côté. waaw loolu gars yi aussi loolu ci trio boobu jàpp na waaw xam nga gars yi moom kenn nit moom mënoo ko bañ a xalaat sa xalaat ku nekk à chacun sa manière de philosophie ku nekk sa xalaat quoi ngay xalaate mais TSK man maa nekkoon coordonnateur mais la coordonnatrice de TSK en est le décor elle s'appelle Maro Fall TSK ñoom ñoo ci nekkoon ay Maro Fall ñoo ci nekkoon wala elle s'appelle Maro Fall kon day mel ni non mais xam nga cause nga liggéeyoo paase. non xam nga mooy li ma wax léegi. kon dafa mën dafa tas. soo xoolee en fait li ma la mën a wax tënk defal na ko ci tënk mu leer. TSK kër gi pour si créé ko. waaw man Djamil maa toog rek xalaat damaa toog rek comme ma disais pas mal de choses sama yëpp man sama àdduna dama naan yàlla mooy yàlla la rek. am na yu bëri yoo xam ne nit ñi dañuy gis ma koy def dañ naan ay da koo dem jàngi wala jàng moo ko. donc c'est des choses yoo xamante ni amul laa ci am ci ay xalaat bu rafet teg ko par rapport ak man ma ko xalaatee ak des conseils donc mën naa ne ko mel ni Ndom Dieng comme par exemple man moom mos a nekk sama conseiller par rapport ak toute activité bu ma mën a def sama bàjjen la damay dem ni ko man lii laa bëgg a def loo ci xalaat moo wax ma damay dem ba këram donc considération bi ma ko jox moom xam na te it am na yu bëri yoo xamante ni ci commencement TSK dañ daan toog kër waxtaan ak moom Alice Diagne doom mu ngi woon ci biir déjà donc su ma nee doon woon ci biir dafay mel ni comme si c'est au passé non mooy li ma wax léegi rek dafa nekk xam nga jigéen dafa am période bu muy amee jot mën a nekk ci ay activité am période boo xamante ni peut-être mën na am marié na peut-être mu ngi liggéey peut-être manque de temps am na nga nekk ci li nga nekk mais heure boo amee benn 1 minute de temps libre am nga possibilité ne duggaat parce que TSK amul daal maanaam kuy ñëw yaay am sa xalaatu bopp ñëw bokk ci booy def aussi du ñu la téye parce que dañuy jàpp ne du dem sax mais boo ñëwulee dañuy jàpp ne xëy na dama mën la téye mais heure boo amee temps da nga ci duggaat ku mel ni Tanor ñu ngi woon ci biir depuis boobu ñu ngi nekkoon à Dakar di def ay commerce et tout ça man dama daan toog ñu woo ma téléphone bi ñuy jaay carte de membre TSK yi mais les gens se déplaçaient en ligne Nganjol ñëw fi di ko jënd à 1000 francs donc là pour le moment boo gisee ni fa événement bi c'est parce que TSK toog na temps bu yàgg comme événement bi dinañ fi ñëw mais diir du mu toog taxaw amatul activité gisatu leen sur le terrain lan moo war lool. waaw mais gisatoo ñu yéen a ngi dégg xam nga ñu doon déggee. j'ai eu la chance ma am réflexion créer groupe TSK si biir internet. TSK groupe internet mooy premier groupe bu nga xamante ni moom la Khombole taxawal fii jeune nekk ci. y a plus de 1800 adhérents yu nekk ci biir tout événement bu nekk au niveau de Khombole dañ koy jël partagé ci biir soo xoolee TSK amul benn nit bu nekk ci biir TSK amul loo laaj ak Khombole. il regroupe que les personnes yu am lien ak les Khombole bu événement amee ñu def ci genre dugal ko ci biir parce que boobu nit ñi ci nekkoon événement yi en fait événement yi wàññeeku na ci biir TSK comme ñu doon def ay dog de solidarité di def ay reboisement di def ay set setal affaire bi wàññeeku na parce que la majeure partie yi ci nekk gars yi amuñu jot donc man maa ci nekkoon RAC voyageur mi ngi nekk France keneen ak keneen yaa ngi si liggéey ak demee noonu mais bañ mu fay carrément moo continuer bàyyi groupe bi muy continuer sur l'internet di dugal ay publicité mais groupe bi dafa nekkoon en stand-by parce que deful activité tout simplement. parce que da ngeen a wéet. non non wéet bu sax mais pour certains voyager ñi seen activité mënatu leen ñu nekk sur le terrain yow seul nga nekk di manipuler di. loolu aussi jàpp naa ne wéetaay bi tamit dina. loolu aussi dana ma si dimbali parce que mooy li ma wax rek. xam nga dañ. peut-être que nee nga événement bi dinañ ci dikkaat. mais am na suite. maanaam le fait que nga wax noonu parce que xam nga àdduna moom toujours jàngat la.
xam nga li nga wax noonu dama dem ba benn instant ba ni ma su ma amoon lu jot defuma activité du am au niveau de TSK ñi ci nekk aussi bu ñu amul jot activité du am kon la seule solution xam nga lan la mooy que il faut que ñu jéem woon parallèlement yan nit ñoo mën a am temps mën a nekk ci groupe bi war di ko mën di véhicule di ko doxal parce que nag soo nee à notre âge attends ñun ay jeunes ñoo nekk ci dëkk bi di liggéey ñoo xam ne ñoo leen mag yaa ngi comprendre am ñoo xamante ne tey ñoo ñu ëpp jot war a mën a nekk ci dëkk bi jàpp ci activité yi tey ku mel ne un Fadel Dieng tout le temps mu woo ma ni ma TSK ñun dañ ko gëm dañu bëgg mouvement bi gën a continuer activité ma ne ko TSK bu ma sa fay tant que mi ngi am sama xaw ma donc bu ñu renouveler les cartes de membre renouveler le bureau peut-être dinañu permettre ak ay nit ñu bees yi nga xam ne ñoo ngi ñëw gën a am jot te ñu permettre que mu bañ a am ay agenda yoo xamante ni dañ koy mën a respecter foofu ñu ko doon defee à chaque fois. kon jàpp na ne standby bi ñëwatoon leen loolu toogaat réfléchir si li nga xam ne mooy ñaama jot ñaar jot mbokk yi di leen fàttali ba tey dinañ seen émission bi si ëtt bi tey suñu bopp nekk Djamil Ba nekk coordonnateur bu TSK nu nga waxee ànd Soukhaly Khombole moom dafa yaatu xanaa dina nga mën a amee ma gis tamit si seen affiche yi parfois ma gis ay ndongo daara parfois ma gis ay ndongo de solidarité parfois ma gis li nga xam ne mooy reboisement donc daa mel ni yéen seen vision mooy diversité bi nga xam ne moom ngeen gëm te moom ngeen continuer. mooy li ma la wax si début bi sànq rek que TSK soo xoolee li ci gën a ëpp ci lu muy def social la solidarité moo ci parce que suñu première action yi ñu def fii au niveau de Khombole nit ñi xam ne ci ndogu de solidarité te ndogu de solidarité du dara lu defar ndogu toog partagé ko ensemble ndogondoo set ñi nga xamante ni seen loxo jotul seen ginnaaw ci surtout ñu jaar ci suuf dem dimbali leen te yàlla daal parce que damay faral di wax ni comme par exemple ni ndimbal parfois avec le développement de la nouvelle technologie ak internet day loolu surtout dafa bareetul trop xam nga tey jii social boo koy def trop boo ko filmé trop foto ko trop rek social day wàññeeku pour moom dafay am lu nga xamante ni tey nit mën na ko def ci sutura te doon aral liggéey ñun au début bu ñu doon def ndogandoo solidarité dañ daan choisir benn site dem fa ndogandoo mais doo yi ñuy dajale bu ñu koy discuter kenn ko yëg on le fait la nuit ci sutura dem jox ko ay nit yoo xamante ni ñun ñëpp ay mbokk parce que xam nga nit ay mbokk la nit mën na ko dimbal te doo ko yëg mais que nit da nga ko dimbal rek publier ko wax ko fu nekk rek dafay mel ni ngis sa la ñu jéegoon à la fin donc action yi sociale moo ci ëpp mais teewul ni bu ñu retracé tuuti rek bëri na lu TSK def ak au niveau de Khombole nee naa la reboisement nouveau lycée bi ñu koy reboiser sous la chaleur lañ ko defee ku mel ni Babou Thiam mën na ko témoin parce que dama ko fekk ñu nelaw di néeg mu fi ko ñoom ñëpp ñu ngi ci biir TSK dama ko fëgg mu yeew man ko Babou mu ne ma ko ginnaaw raay lañ jëm instant yi nii waa ginnaaw raay ñoo war a mën a gën a bëri reboiser na nouveau lycée bi nga xamante ni c'est entre ginnaaw raay ak jaay bi qu'est-ce qui me pousse à travailler pour la ville de Khombole dañ ma joxal dépense su may def c'est parce que doomu Khombole la mën naa war naa mën a bay sama waar ma bay sama waar ak ñi nga xamante ni xalaat nañ ni ñoom mën nañu ànd ak ñoom ñu bay donc encore une fois de plus que nit ñi seen xel daal TSK c'est un politique man en tant que tel may faral du ma neex mais faraluma en tant que coordonnateur TSK damay sumbi coordonnateur TSK bi teg ko ci suuf sol yére Djamil Ba ànd ak ki ma neex voter ki ma neex bu ñu dee ba loolu jeex mën nañu àndandoo ñu encore continuer social bi parce que jamono neexul la vie est trop chère. voilà du ma lépp dafa yaatu xam ni ngay waxee rek. waxtaan neex na xam naa ne parfois dañuy waxtu bi moom xaw a xot. voilà voilà ji bi lan lay nekk. amee di leen remercier bu baax di remercier mon ami frère Cheikh. vraiment di ko encourager xam ne c'est pas facile. di xam naa ne moom aussi dina leen gërëm sant leen si liggéey bi parce que yéen ñeneen ko bokk. yow daal et Mame Abdou tonton laa commencé moom laa nekk door ñoo ci door donc daal naa ne devant moi xam li nga bëgg rek moo am solo donc man dama leen di encouragé te vraiment merci beaucoup kontaan naa et puis bonne continuation. jërëjëf mbokk yi kii moo nekkoon suñu invité Djamil Ba nekk coordinateur TSK ni mu ko waxee sànq rek noonu la amee da ko lancé pour ñëpp Khombole waaye gis ci seen bopp c'est-à-dire foo gis rek association boo gis am na ñu ko jiite. ñëpp ki nga xam ne bokk na wala bokk rek boo déggee li nga xam ne moo appel rek war ngaa xam ne tey moom woon na la nga ñëw jàppale li nga xam ne mooy association de